Ay Diallé ñepp ñi nga xamné ñak nañu ci fan yi li fi xew mudi ñi dé ci geej gi mais surtout régime bu ay gaf bi mu ñëwé ak légui nit ñi nga xamné ñu ngi faatu ci anam gu nek may Diallé seeni mbokk demb digënté Kaolack Touba ak Kolda amna taw yu metti yu fa am mu indi ay inondation ku ci melni Touba ñaari nit ñak nañu fa seen bakkar ku ci melni Touba fanwéri kër ndox yi dal dina koy mabbal wayé ay junni doomu adama fofu ci Touba tay ji genn nañu seeni kër parce que ndox mi nanguna li ci gëna metti nak moy ne taxaway biñu len warona taxaw te nga xamne état mom la lolou teggu ci ay ndodam malheureusement état biñu yor état setan la état khousma ñap la état la bo xamne liñuy wax mo upp liñuy jëf motax wax nañu ba fal ñu bëgg continuer diñu gouverner ci ay wax ta lolou dessu ko nam sénégalais yi nek ci tolof ñi nek ci inondation lu ne keut lu ne jonne mo koy fajj motax ma wote mais sénégalais yi ku ci nek jogle ngén dem and ak autorité yi lu way am lu way mën pour jappalé len ñu jog té xamné sénégal lañu ko défal suñu ay mbokk lañu ko défal suñu ay dom lañu ko défal suñu ay jarbaat lañu ko défal suñu njabot lañu ko défal mais sénégal ci bopam lañu koy défal organisation bi war nak ci secours yoyu état daf ko organiser motax ci sama cadeau deg ngeen mané ndimbal taxawu ñu nek ci mënd mënu ñu jël nawet bi diko askanalé nan nawet bi du suñu nawet ak nawet be di ñew moy suñu nawet waaw ana nawetu yalla mané buñu tiaxané rew nawet mané suko fétalé ak diko askanalé dédé bu musiba taxawé ci rew mi lu ne keut lu ne jonn mo koy fajj et état dañu ko organiser motax amna cellule bo xamné ci état da fay organiser lepp lu jëm ci walu coordination ci mbirum prévention jëm ci mbirum mënd ak lu ni dem waye bu fekke ne ñu ñu fi nekkal télé ni ñu télé go xamné ba wajal mbir mënu ñu ko def way nañu déclencher sax plan orsec parce que plan orsec dafa bok ci architecture bi nga xamné état daf ko prévoir pour catastrophe yu mel ni ñu war leena taxaw té lolou ministre de l'intérieur mom mo wara décider pour déclencher le plan orsec plan orsec bobu Touba mérito nañu ko wax deug yalla ndax nak buñu fateliku Touba xëd nañu woté ji ndogu nañu jubilé gam nañu genn seen kër kon war nañ len bayyi xel waron nañu faté fep bamou dess Touba waron nañu faté fep bamou dess Bawal parce que Bawal ci bopam li fi indi ñu jëlé fi régime bi fi nekkon dañu ci taxaw dox ci wax ci wayé nak ngén bal ma ci exemple bi may jël am nga Silmaha bant lay jëfëndiko pour lambatu yoon wi wayé kérok bu gisé limuy ñëk takalikol moy bant bob malheureusement ñom ñi jiko bobu lañu joxe parce que boko xolé ci marchand ambulant xol ko ci Jakarta man yi ab marchand ambulant soxla wul neena len ku koy jox xaliss diko nax marchand ambulant ku ko encadrer la soxla parce que ay nit lañu ñoo xamné dañu len waron jox liggéey waye gor gor lu nañu ba amal seen bop liggéey dem nañu ñom marchand ambulant yi ba gis né Sénégal yoon bi mu jël baxu ñu continuer ci seen liggéey waye tak seen digg
né nguur di fi néwon té bok ci li doon neurmel réew mi dañu ko fi jël and nak ñom ak ñi jël réew mi tay ki nekkon ci tabalam tek ko di jaay bu mobilisation joggé ñu taxaw buñu dajalé kañot joggé mu dajalé limu yor limu taba duggal ci ñoñu liñu leen ñëk def ñom ñi bañu jëlé nguur gi moy table bañu don tek la ñëk dam daqalen ci mbéd waaw légui jeune bo amone yaakar jeune bobu ñu waxon né buñu ñëwé dañu jël réew mi soppé ko jeune bobu tay ji mo nekk ci ay jafé jafé jeune bobu tay ji moy bok ci ñi dem ci geej gi jeune bobu tay ji mom moy jël ga raté aventureum waye suba bu gisaté gal dukkat ci gal gi delou wat parce que yaakar amatu fa dama déglou président délégué bimu démé mbour barki dem am nga président da ngay am carrière bi am jëm ji am taxaway bi mais da ngay xol président bi tu as l'impression que Ousmane Niapp luñu jël défal ñuko président mais malheureusement kima ci méré kenn rek la kima ci méré kenn rek la muy Macky Sall parce que mo asalo suñu réew mo jël réew mi salax ko mo jël réew mi jallax ko xol ñi doon compétir ñi ci gëna neub ñi ci gëna ciuné ñi ci gëna télé ñi ci gëna reuy lambi ñi ci dakk wax ñi ci dakk fenn Macky dajalé len né len kay len djël ngour li rek lañu mëna am c'est tout simplement ce résultat qu'on pouvait à quoi on pouvait s'attendre légui nak yeen sénégalais xam len né li nek ci suñu kanam ñun ñokoy lijeenti parce que nak merum kaja merum mbéjum kanam borom mo koy fajal bopam président biñu yor won nañu moy ka parce que bu fekké né yow président sa kaddu jarul do sa dom luñ doon wax ci Macky Sall lum la wax jarul do sa dom man mako doon wax ñu xex ko bamu joggé fi yalla ñew indil nuko pire Macky Sall nga signé bind bind né le 13 sap sokko ne le 12 nga ñew waxtu jëf jot nga jëfé la sokko ba waxon wa ndax yow kilifa nga a dedet amo signature man defal won na wayo signature wa jëlé rek lañ ko doon wax mais ndekete ki ñu yor mo gëna wayo signature ci aduna et je me demande d'ailleurs parce que ce que les gens ne comprennent pas biñu waxé le 13 né dañuy def déclaration de politique générale mais est-ce que xam nga né suñuy partenaires financiers ñi nga xam né Sénégal day jëflanté ak ñom mais est-ce que xam ngeen né ñoñu ñëpp dañ leen joxone carton d'invitation pour ñu ñëw assemblée nationale dañu waroon ñëw té aussi ñoñu nga xam né président day signé ak ñom ñoñu biñu leen yëgalé né déclaration de politique générale amul et ñoñu gatché lañu am mais man nak bettuma non am nga yenn say dama don wax yenn say ma wax dara ci Macky Sall gaay ne non mais bugan mi dafa xam Macky Sall trop bugan dafa ñame Macky Sall trop mané len ñame wu mako xamuko mais dama ko jang mais gis nga waji waron dem assemblée nationale en fait musul sax bëgg dem musul waj pour dem pourquoi parce que mbakat xam nga boy xol ragal deug ci Sénégal le premier ragal du Sénégal c'est Ousmane Sonko la preuve bayen ko dege muy wax ne wuy dem na gisi sama yayi taguna ko waxtan na mom nangam lo len ci deg dama dem fele top
dama dem fulé top fa. C'est juste pour vous dire nit ki lam ko dégg muy xëbër xëbër bi ubbi dëll dara nekk fa mbakkat la bo xamné bu né dëll mu départ ku né gis na vidéo mi nga xamné mo ngi dugg ci garage bobu ñu ubbi woon parce que tout simplement qu'est-ce qui se passe lan la assemblée nationale après gaay né ma non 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 warna mu ron mu na dem assemblée nationale man leen du dem da ngeen mësa gis Ousmane Sonko ci débat contradictoire waxal d'accorduma tontu mu même buy dajalé ay nitam day xol ay journalistes yo xamné dicté préparé lañuy def da ngay poser question ma tontu ñu suroxal la dal dina yobanté affaire bi nga door gérer dal di zemré et puis mouna c'est juste pour vous dire c'est juste pour vous faire comprendre ban niveau la nek mom mi nga xamné mom moy Ousmane Sonko alors li am solo nak moy né musul nangou wuy ci suñu ay institutions musul nangou wuy ci suñu ay institutions ben nangou wuy ci procureur nangou wuy ci commission d'enquête parlementaire biñ fi taxawla bañ ko wowe ci ciowal adissar ak mambay nya wuy ci wul mais légui du mom moy premier ministre non mais tay amna latitude lamu don wax ne dañuy manipuler justice bi mais justice bi ni gën manipuler wuko acci sama yakar ana du ñak parfois rek ñu yone ko vidéo ne ko ma japp waji wala ma baye moko wan dafa tasle manam lu nit di dil ak mom bu yobbo nga and ak yalla ta xam loy wax du ne nitu deug la de manam lamu bi mo mënul teyé secret lamu mën ta teyé secret la preuve lamu waxtan ak jomay lata jomay di voyager live na wax ñuko bi jomay ñewé def discours solennelam danaka da doon waxat rek parce que limu doon wax yeb ñun xam nañ la preuve bu ngeen fateliko mom jomay bi mi def discoursam bi mi wax wolof bi man posté na sama réaction bi mi posté mom bi mi def discoursam deuxième partie man nitu gëm sa bop posté na sama réaction parce que fekk na man bind na lamay bind ba paré parce que xamna lamu doon wax mais kon nit koku du nit ko xamné nit ku ñu wara bayyi xel la du nit ko xamné nit ku nit ñi wara jox seen ëlëk la parce que nak tay ji li xew ci réew mi bu ko xolé yeen ñep xam ngeen né mom Ousmane Sonko daf ci am part de responsabilité parce que daw rek daw bu mbëkk mi amaan ñi jité day génn né ciuné lañu xamuñu dara xamuñu ni ñu yoré réew mi mais mok ñooñu ñoy ak parce que man mo mësa nek sama gëm gëm man dama mësa gëm né mom Ousmane Sonko ak ñooñu ñu fi jëlé ñoy ak ñi tané ko tout sax parce que ñi au moins am nañu expérience ci nguur mom Ousmane Sonko amul expérience ci dara dag juuti dom lu mësa def ci aduna non mais c'est la réalité mais dites-moi en vérité Ousmane Sonko bu weso mindanam ak gardien bu ci buntu keureum kum musa ligeylo yow ni yor ce site internet au moins yow yaangi gorgorlu yaangi ligeyel sa bop xeyna amna ben cameraman bo jël amna ben infographiste bo xamne di nga xarmat ak mom ci roko bi mom lima degg ne mus nako taxawal ci business yep ben do ci amna sax ben restaurant buñ tudde won le tabouret xawma ban bi mais musu dox dara dox parce que xamul en vérité ñun ñoo sonal suñu bop dem ma ngi koy wax sama ben xarit mané ko jomay bima gisé déclaration de patrimoine bama ko xolé dafa am déficitu 48 millions manam yorel na banque bi ci biñi xeyma lepp 48 millions yo xamné bor la ku mënul régler sa bop sa problème 48 millions ndax mën nga régler sénégalais bu nek problème amulo xam xam bi amulo jaar jaar bi
amulo yene bi parce que président de la république il faut mu nek ambition il faut mu nek lo xamne da ngay yew diko gënt di nelaw diko xalat di xol nan borom jakarta bi numa koy changer les dundum eule barke khadimul musaba buma duggé ci all bi buma gisé niigu ñax suma xol day metti sama xol yépp ak sama xalat moy numay def ba niigu ñax yi nek ci village yi ci all bi ñu soparñiko ñu am deuk yo xamné en dur le parce que nak aduna wessuna fof mo ñu mëgg fepp fo xam fo yaakar ci Sénégal tek na fa suma tank gone yi dañu jaxlé jeune yi dem ci mbëkk bi dañu son jeune yi dem ci mbëkk bi dañu amone yaakar ci ñi fi nek jeune yi dem ci mbëkk mi tekki wul ne ay alafunti rek lañu dédé daf ci am ño xamné dañu am seen liggéey fi ci Sénégal am ño xamné ñu bi fajj bu mu gatché fi ci Sénégal mais dem nañu bobu li ñu leen digoon waxoon leen ko ci réew mi gisunu mu jigi dafa melni dafa am benen slogan ku lap sa yay jura gis nga ko fu mënd mi aman fu mbëkk mi aman am ñu dem guen def live mbour ñaar fukki nit ñofa genn aduna ñaari téméri nit ñofa genn aduna amna amna ben militant wu gëm sa bok bu ca bokkon moy ki ñu doon dawal mom liko muccël ndaysan néna dañu jël gaal locho bi moy gaal gu ndaw dem ba ca gaal gu magga bañ démé ci gaal gu magga ñu fay jappanté am ay xéx am ño xamné fay ñu né dañu bëgg yegg mom comme chauffeur la tang xol la mu daddé wagné ko wat né day ñibi li motax bokul ca ñoña fa dess biñu démé nguur moñu dawala c'est juste pour vous dire amna ñu doon wax né gëmuñu la réalité du pouvoir amna ñu doon wax né gëmuñu né dafa am ñu yoré nguur bu problème amé ñu jël seen ay journalistes jël seen ay chroniqueurs jël seen ay tiktokers yenn say sax nga gis légui cameraman yi sax légui dañu sot néna ñoy yaay dañ leen di tontul ñom pourquoi parce que tout simplement ñom ñoo nekk ci nguur gi am seen journaliste fenn kat am seen tiktoker fenn kat am seen garabu fenn kat am seen li ñuy wax influenceur fenn kat bu bugaan waxe comme waji dafa télé mom du tondu dé da ngay gis gaay yo xamné ñom ñoy taxaw naan non ñun mën nañu fenn bi bayi leen ñu fenn bi néna ñu ñooñu ñoy tontu bugaan man bugaan gey lepp luma wax jëm ci ñom kenn duko tek gis na légui sax wa FMI nenañu rewmi metti na rewmu metti FMI mo leen koy wax c'est que ñun dañ nek ci rew bo xamne rewmu neex la quoi rewmi metti na FMI mo leen koy wax mais yeen ñi toxaw fi yeen ñi ku yegul ne rewmu metti na kan mo yegul ne rewmi metti na monté ñom ñi doon wax demb privilégie oui di warul dugg ci avion 60 milliards di xam nga lutax dama tok di waxtan ak suma ben xarit barki dem mune ma mais bugan pourquoi nga bëgg ñu jaay avion bi manako mais parce que yow sacré cœur nga dëkk manako yow sacré cœur nga dëkk sa yaay mu ngi dëkk almadi digënté sacré cœur ak almadi foy daw tali la maneko est-ce que xam nga brigade gendarmerie bu Samine dans le département de Goudon munema maneko juromi agent ño fa nek maneko est-ce que xam nga brigade gendarmerie bu Kousanar munema maneko neegu ñax la moy brigade gendarmerie bi
ak ben barak bu nek ci wet gi ñetti gendarme ñofa nek mané ko ñaata ci ay sénégalais ñu mënul jël seen soxna bu mucc ñu tek ko ci ambulance wala ñu duggal ko ci auto bu normal yobbu ko mu dem wusini ñaata ci village mënu ñu am centre de santé bu baax ñaata ci suñuy dom mënu ñu dem jangi école ci classe bu baax nga jël avion def ci 60 milliards monté de moment bo école yi ñuy tuddé classe yi ñuy tuddé abri provisoire pour ñu rafal ko Sénégal dootu fi am 30 milliards moy régler problème kon pour man dafa am ay priorité et priorité yoyu waru ñuko moy et dama japon ni ñi buñu ñëwé dañuy taxaw ci position yoyu dañuy taxaw ci régler problème sénégalais mais malheureusement les privilèges sont toujours là mais c'est les privilégiés qui ont changé gis ngeen bëgg dem ben ministre yegg na sax ba ci wax né bama yone CV bo ci bindul né pastif nga bok man CV bobu intéressé wu nga gis né barki dem genné niñu rapport buy wone né jooni ci nit ak témèr ak ñeen fukk ak juroom ñatt jooni 1148 jël nañu leen defal leen ay contrats spéciaux yok salaire yi don yi ñu don fay ci état bi jëlé ko 114 milliards doon ci yenen ñaari milliards muy 116 milliards mom Ousmane Sonko mi don wax né réew mi dañ koy yor yor bu baax ci ñetti wër yi ñu genn mom primature 12 milliards la jëfëndiko mom jomay ci présidence 34 milliards la jëfëndiko yeen ni le réew mi nakari ci yeen yow sénégalais bi jog di tabataba yow mi gobar jasi yow mi toltolan togg agn tib ci rer yow le sénégal jafé ci yow mais ñom ñi nekk ci nguur gi non sénégal jafé wul ci ñu sénégal bu neex ñom lañuy dund lañu doon gis ci Macky Sall mi gundanda yor alalu réew mi di ci def sen balaxal mada tay ji ñom fofu lañu toll donc yeen sénégalais yi fexé len ngeen yew sama combat ça a toujours été de combattre la politique politicienne malheureusement li ñu gis ak ñi fi nek c'est pire ci politique politicienne deug lañu nek likoy firndel moy japp yi ñi japp nit ñi ana ba jaxate teud na ba genn imam ndaw teud na ba genn commissaire cheikhna kayta tay ji pour limu wax nga xamni mënon nga ne ko sax demal comme yef bi amewul niñu ko waxe weddi ko mu dem taxaw weddi wat ko waye dañ koy jël door ci kasso bi xam nga lan lañ ci djublu pour gaay yi ci ginnaw pour gaay yi tiit xamune ne gaay yi paré nañ yag na suma dom bi dafa ñew fekk suma nek sac bu noir bi ma tek ko mu ne mais papa j'ai vu que ce sac là est toujours là ça bouge pas manako oui c'est mon sac pour la prison ah non ñi fi ne ñi ñu gëna nek musiba Macky Sall parce que li Macky Sall doon set kous neew ci dara ñi dañu rusul dara xam nga nit bo amul xam nga Macky Sall sax bo demone ba gis ne Macky Sall def na lu mu warul def nga ne xaaral ma dem xoli Thierno Madani wala xaaral ma dem Louga ci Thierno Bachir wax ak mom mais ñi koy waxal amuñu serigne ñiru ñu fenn kan ngay waxal la preuve on nous parle de Cheikh de Ousmane Dia de Omar Dia mais Omar Dia ku ne xamna lamu daan wax en bal ma sax ci limay tuddu turam parce que pour man wax deug yalla jarut tardew mais Omar Dia limay wax ci keuru diine yi ñom ñako fal bayiko ci poste ba mu nek ba legi man na nek ci ben société man mom sama keur man jël la sama signature tek la nga jakarlo ak sama kilifa nan ma ñi geewuma len duñu sama révérence doto ko netalé parce que boy ñew suba do dugg yow kon nak bo
Cheikh Oumar Diagne xawma décé bir présidence de la République, c'est parce que lamuy wax dafa bok ci sen projet. C'est parce que lamuy wax dafa bok ci lolu ñu tuddé dawa. Le Cheikh Oumar Diagne di wax dafa bok ci normé tarixé yi, mais nak lolu mo len di te. Lolu mom moy te projet bi. Lolu mom moy jaaxal projet. Parce que suñu magi diiné yi dañu défar réew mi. Suñu magi diiné yi dañu len jox bop. Suñu magi diiné yi ñom ñoñu gënal ñun suñu jëm yi. Xam nga ñun dañuy xex pour démocratie. Démocratie moy ku ñëpp andal. Mais ñun ci gëru diiné yi amul démocratie. Ñun ñoo naan señ bi kay ya ñuy jité. Lolu amul. La preuve tuba bu ñu ko ñu tour sax. Dañuy wax démocratie wax royaume. Mais kay ya may jité. Tubab amalu ko to kon ñun fofu lañ toll ngal lan ñu baye ak suñu diiné ngal lan ñu baye ak suñu kërru diiné ñom ñi gëmul dara na leen yalla dimbalé ak seen ñakku ngëm mais li wuur moy da nañu xaar suñu tanku tubay pour que li nga xamné mo nekk ci réew mi ñu dal diko fi jëlé ci ñu gëna gaar parce que nak gis ngeen li xew ci walu élection législative nenañu danañu ko def le 17 novembre man defé won na né xex njitu njublan ci Macky Sall la koy mujjé def mais niki di ñi dañu njublan la njublan ba melni garabu yo ci deug conseil constitutionnel tontu na président délégué le 11 juin, juillet du mois. 11 juillet à maintenant, ça fait 2 mois. Quand ils ont publié la décision sur le journal officiel, le 17, début. Maintenant, pendant 2 mois, payé le document Bignon, gardez le. Le 12, Bignon a dit réciter, Bob, vous devez réciter. Dicté préparé, Bob, vous devez gagner. Képp ku bokk pastef ku dem ci ben plateau de télé da ngay tar sa téléphone won sénégalais né yow yor nga décision conseil constitutionnel man japon na né Macky Sall dong lay xex ci njublan mais nekati ñi ñoo gëna njublan Ismaïla Yassé kon vous les sénégalais vous êtes avertis parce que élection yi ñu jëm li ñu ci bëgg moy gis ngeen dindi nañu parrainage gis na waju ñak xorom sax mu naan wuy parrainage biñu dindi wa seen wajjo ji ta yoron sécurité bi te ñu jox ko bo am nga inspecteur des impôts buñu dekk sécurité waro ay voilà neena am naño xamni dindil nañu len parrainage bi xamna ni ñu ngay fecc manako man bu fekke ne man mi mala taxay wax yow ça veut dire que yow xamulo man bok ci élection ak ñaka bok ci élection élection yi ñu dem bu ñu ci bokoton ma tak sama ndig battre campagne parce que mané sama tollu won ak Macky Sall fofu la tollu ak ñi té ñi duma leen may dar mom Ousmane Sonko bi yobo na xamné lu mu ko jaral pour yaq réew mi parce que yaqul réew mi parce que dafa bëgg dafa yaq parce que dafa ciuné da fay yak parce que xamul day yak parce que munul day yak parce que amul xam xam pour liñu bëgg ci réew mi mën ko matalé limu ko jaral nak pour mu mëna yak réew mi mom dana xamné dana ma ray wala ma ray ko mais réew mi dana défal inshallah donc ñu ngi inviter les forces vives que ñu bolé sen doolé pour que élection yi ñu jëm ñu jox majorité opposition et yakar na né suñu campagne sax mën na baña metti man dé wax na len néna len wut len ay son yu bari rek yu bax yo xamné mom señ ngundu ak wajalé sen son rek ngay tek mom moko wax réew bo bëggé mu dox opposition bi ngay jox assemblée ñom ñi nguru nga jox len exécutif bu ko defé ñun ñi nek assemblée ñun opposition bi dina mëna contrôler l'action du gouvernement et li ma wour moy
bu ñu jëlé réew mi dana dox parce que nak dafa am ay nit ño xamné ay nit ñu jara bayyi xel lañu ay nit ñu am parcours quand je vois une Anta Babacar ngam mais ku woné preuve am la quand je vois Tierno Bokoum mais ku am xam xam la ku woné preuve am la quand je vois un Tass Tierno Alassane Sall mais nit ku am probité morale extraordinaire là. Quand je vois un Pape Djibril Fall, c'est un jeune qui a montré que amul yor yoré am le mérite te mu bëgg na Sénégal. Donc il y a des jeunes qui sont là qui sont une alternative crédible ñoñu nak bu len mag ñi gungé bu len mag ñi jappalé mën nañu défar réew motax li ñuy wax né tek nañu pôle judiciaire financier. D'accord, mon petit cri, parce que cri, nous n'avons pas de débat. Mais si nous avons de débat, je vois que les magistrats qui ont dit que nous avons fait ce que nous avons fait. Je vois que nous avons fait ce que nous avons fait. La commission des comptes, oui. Nous avons fait ce que nous avons fait. Nous avons fait ce que nous avons fait parce que nous avons fait ce que nous avons fait. Nous avons fait ce que nous avons fait. Ni satch alalu rewmi nañu len tej ci kasso pour Sénégal mëna récupérer xalissa ay limay bañ rek moy laq dor dom motax ñun ñu né pôle financier bobu da na ñu fa déposer ñetti plainte ñun da na len jox liggéey parce que nak yen xam ngeen ne ciowal assemblée nationale bi yeb len dama lañ ci djublu won pour ñu bañati wax ci mbirum onas ciowal assemblée nationale bi yeb xam ngeen ne len dama lañ ci djublu won pour ciowal azer ñu bañ ci waxati xam ngeen ne lañu tax ñu patam patame parax paraxi khater yi ba dal di tass assemblée nationale loi buñu dugalon pour criminaliser gor jigen lañuy bañ lolu mu yem parce que nak ñom ñone tolérer nañu goor jigen yi ci réew mi ñun tolérer wu ñom ñoko wax comme duñu leen fi jox ben doolé assemblée nationale pour ñom ñi indi tolérance goor jigen ci réew ñeen xam ngeen ne li tax ñu parax paraxé tass assemblée nationale moy tejj la ñu ñi ci ciowal cheikh oumar diagne waye nañu xamné Sénégalais yi taxaw nañu jottu ni soccat té fassiyene nañ ko jëflanté ak ñoo kon ñi jité walu justice ci réew mi nañu xamné Sénégalais yi ñu ngi leen di bayyi xel waye gis na bajjanu système bi altiné mom bayu rubbe bi bamou guéné néna woy yaay mom day kaas pour ancien régime bi fi nékkone sen bilan musiba biñu fi def wayo nit da na fi def 12 ans nga def ak mom 11 ans après nga né non ni mu yoré yow ñu baax way légui yow lo ci don motax mané ko na gor gor ba mom mu léralal ñu na mu yoré won caisse conseil économique social et environnemental parce que nak mom ci bopam rapport daf ko joxogn baram touma mom buyum rubbe moma rapport IGE daf ko joxogn baram touma na léral lolu comme day wër di léral rek nañu wax jaxlé bi wa FMI am comme day wër di léral rek nañu wax 450 milliards yi ñu lepp té tay ji ñu né caissu réew mi amul dara fu xaaliss bi jaar ci faqul bënul la fa néwon jugu fa nañu wax fu xaaliss bi jaar ana xaaliss bi mom bay ñu ba mom nañu wax lutax Ousmane Sonko deful déclaration de patrimoine
Diomaye def na déclaration de patrimoine ñu xayma ko ci genn walu milliard ci ko xamne dagg katu duuti dong amna genn walu milliard wa mom mi ko jitu mom ñaata milliard la kon mom mi taxaw sol robe avocat et puis sama badjan nak dafa am fulle de fi koy gis non poste rek ko intéressé ku ne ci ñeen ñi xam na ne buñ ko falon assemblée nationale mu nekk njiit la kenn dootu ko dégg wa légui bo mom boko falé ku wax ci yow mom moy juk tontu la boko folé yow bo waxé mom dañu juk tontu la gis nga bañ ko falé ak légui fuñu waxé jëmé ci gaay mom moy gën tontu gaay amna ful la li ci dess nak ñun sénégalais parce que mënu ñu no nax ñaar yoon mënu ñu no gëm lo né dañu bëgg changer le système mënu ñu no gëm lo né système bi baaxul ñu yoron système bi il faut ñu jëlé len fi tay ji ñom ñoñu nga xamné ño roganti won système bi tay ñom do nekk ci biir système bi motax élection présidentielle biñu joggé taxaw né ma waw légui da nga len di jappalé mané jappalé wu ma len parce que gëwuma len man dama japon ne système lay xex ñom ñoo fi doon taxaw nan bougane pion makila nekete punkalu pion makii deug neke ñom gloria bi makki doon annoncer deug neke ñom ñi nga xamne ñoo doon jaar ci souf di sous-marin di waxtaan ak Macky Sall ba mu am yaakar ci ñom jox leen rew mi nekete ñom et vous allez voir gis nga la traque des biens en fait reddition des comptes bi amna ci ño xamne du ngeen len ci mësa dekk parce que ñoñu dañu bok ci protocole terre bay sougi dañ len ci bok et vous allez voir je sais actuellement yef yi tang na lool ñom ci seen biir parce que amna ño xamne dañ len wara top amna ño xamne ñen ci ñom dañ taxaw ne kenn du len top et puis nak nañ waxante deug réew mi kenn moom ko dëgg dong moom moo fi nekk mënuñu gëmloo ñit ñi ne ñi yàq réew mi diw ak diw ak diw la diw ñi participer na ci ñuy bàyyi diw ndeyu mbirli gi ku ne xam na ne gis naa suma grand le professeur Boubacar Seye ma koy encouragé d' ailleurs ci combat bi mu nekk parce que man dama bokk ci ñi gëm ne loi d'amnistie dañ ko wara abroger et inshallah rabbi buñu yalla mayé majorité à l'assemblée nationale da nañu xam ñan ñoo ray 86 sénégalais da nañu xam ñan ñoo nekkon ci ginnaw yor ay fétal di tirer sur des jeunes sénégalais da nañu xam ñan ñoo ray martyr yoyu nga xamné dañ doon xex pour la démocratie sénégalaise parce que nak amna tay ji ño xamne duñu nelaw amna tay ji ño xamne japp nañ ne dañu wara dem assemblée té assemblée bi pour que amnistie bobu di wéy ci Sénégal ñun japp nañ ne loi d'amnistie bobu dañ ko wara abroger dañ ko wara dindi ci Sénégal ngir ñu xam nak kan mo def ak kan mo def lu jëm ci rapportu FMI wax na leen ko sank mais man yag na len wax bu ngeen fateliko émission bima def ak Pape Gagne Ndiaye luma len wax gis nga rew kenn du ko yoré xëtt xëtt rew dañuy sakku ñiko yor ñu and ak dal rew dañuy sakku ñiko yor ñu am xam xam neena len boy wut rew mën nga wax li nga gëm